sañ bi lepp borom la fonku waye jag amon la ci amon wutal na xass war wu tedd wu reey wi ñu def na ñepp xabar nañ ko xam kon war nañ ko gëna wajjal bu baaxa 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 baax kem katan wajjal gi nak ñu gëna tousé nek ci li wara nek rek go go bu baakha baax suñu gëna fonku suñu diiné go go bu baakha baakha baax suñu gëna fonku suñu talibé té go go lu baax nak ci di yok suñu yitté lu ñu am am yitté ak lu reey reey doit ñu gëna fonku suñu diiné bu baax gëna yok suñu yitté gëna fonku suñu talibé té goor goor bu baax mo tandiku ciaganté melna né lu ñu dal rek ciaganté ñuko tek waye sëriñ bi mom fagul nañu lepp lepp luy am jëyënte ak la fagul nañu ko ba nopi kon nak jëgëñ ñu fën dara lepp sëriñ bi bayé nako fi li ci dess moy gogo lu rek lu yitt ji reey nga xépp ko jëm ko dolli ñu ciaganté gi touti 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 mu reey fi yow gën ko daw saxlu bëkkan nonu sëriñ bi mom bu ñu ko mën ta liggéeyal itam wala jëm suñu kem kattan santé koko